cheikh révolution bi mu def ci àdduna gis nga ñii di jur doom di sànni doom ji ni mu ko daan mette parce que ne dañu dof parce que doom bi ak njaaloo bi bokkuñu dara doom bi loxo bu tedd bee ko defar mës ngeen gis nit ku ko mën a defar ku dul yàlla mais ça n'a rien à voir avec le péché mais xamuñu ko parce que rek sa benn bàjjana lay wax woy yaay man fu ma jëm bii gàcce nangam nangam nga dem rek fekk ku yàlla defar ba mu jekk nga dem sànni ko ci àll ba wallaay xaj yi di ko lekk ah ci koo xam ni yaa ngi yëg ci sa biir loxo yoo xam ni mooy loxo ku tedd ki di netaal ki war a juddu mu juddu ba noppi benn bàjjen bu tëxër rek yenn loxoom naan la rus naa nga jël ko rek sànni ji ko wundu ya di ko xëccoo ah moo tax mu taxaw ca tem li mu ci def kenn mën la ko nettali ni leen bokkul ak bakkaar bi nag bokkul ak loolu bakkaar bi bu la ko yàlla balee baal na la ko waaye kii moom jaamu yàlla la nga attan koo jël ak la ci yàlla daj juróom-ñeenti weer nga jël ko rek dem sànni ju ko ci àll ba loolu kenn du ko def la mu ca daj dafa mujj rek chargé ca mission arabiyum nu saaya moom itam la mu ca daj kenn mën la ko nettali wallaay ndeysaan góor gu baax gu amul morom moom la ñu tuddee Sidi El Arbi bii ci rajo bi Sidi El Arbi arabiyum nu saaya lañ ko tuddee arabiyum nu saaya dafa dem a dem ba lu mu la ñaanal rek yàlla nangu ko mu junne Cheikh dootul ñaanal kenn boo ñëwee rek mu ni demal ci arabiyum nu saaya mu ñaanal la tabarkalla moom la ñu tuddee Sidi El Arbi bii ci rajo bi arabiyum nu saaya lañ ko tuddee ndax baayam benn nit rek la waaw Aman Njaay Samb Ndukumaan a ko jur moo tax maa ko jur dëgg-dëgg baayam bi muy laata gaañu la gàddu la mu jële ci arabiyum nu saaya yépp indil ma ko li ma mu ngoog ci sa loxo bu ko Sidi soxla nga initié ko waaw boole ko xasida bu rafet bu mu def ci man ma njàng xasida bi mu ne ma mbaa kontaan nga ci ma ni ko mukk kontaanuma ci dara mu ni ma lu tax ma ni ko danga ci tàggoo mu ni ko xasida bi danga ci tàggoo moo tax kontaanuma ci waaye dafa dem rek gaañu dafa dem rek